Arbit sifle na digante mbay Diopane mané Boubacar Samba Diallo. Mbay Diopane mané Boubacar Samba Diallo. Ñom tahira mo ñaja wana e biri. Mashok Boubacar Samba Diallo mo ñu won ginaaw ba Diopane mané la jaakaloon Diopane mare wona ko ndobo Boubacar Samba Diallo banya Bay Diopane mare Boubacar Samba Diallo. Diopane mare gërna saabu ya ba jobi dunita wana ko nomo Bay Diopane mare dan Boubacar Samba Diallo. Ya dafa am dole.